yes salaamaaleykum waa ñu ngi fii ci concert wu MC Dóor Rijal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. yee DJ Omzo maa ngi lay fay di la ziar bu wér di ziar aussi waa Morolan TV. MC Dóor tey yow yaa woote fii ci 31 décembre fii ci Luxus à Morolan yow mën nga ñu wax tuuti kan mooy MC Dóor. yee MC Dóor Rijal nag benn jeune la boo xamante ni mu ngi juddoo ginnaaw raay yaroo Medina màggee Morolan. ok yes saay MC Dóor mën naa wax ni aussi benn jeune la boo xamante ni day yëngatu si wàllu art. depuis 2016 31 décembre 2016. laa créé sama troupe jamono jooju ñu ngi ko tuddee woon Freedom Fighters Family. kon loolu tax nga choisir 31 décembre du hasard. non du hasard sax xam nga maanaam li tax ma choisir 31 décembre bii nii mooy que ni maanaam 31 décembre 2016 laa commencé dund affaire de hip hop. si laa créé sama crew Yolassi Gang bi. mais ba ma ko créé nag après si laa ne pourquoi pas ma koy fêter chaque année. mais am na benn année boo xamante ni c' était en 2019 mooy si laa fêté 3 ans de carrière bi bii nii moom mooy deuxième fête kii nii fête boo xamante ne fêté naa ko sama 3 kii nii. voilà effectivement mais du à chaque fois quoi mën naa wax ni par 3 ans lañ ko doon def parce que 3 ans de carrière lañ féete woon bii nii mooy 6 ans de carrière. ok yes sir. mais mën nañu wax lan moo tax nga jógee ba dàgg ñëw fii organiser ko Luxus. yee dafa leer xam nga man sama yaay dàgg la dëkk. mën naa wax ni am naa part dàgg am part Luxus. comprendre nga ñun nag dañoo bëgg leen quoi maanaam di évoluer. par exemple tey jii nii ñuy dem si side yëpp di teg ay njaay bopp genre jaasa yooyu yëpp tamit ñu ngi koy rêvé quoi bëgg nañu wër si side yëpp. waaw loolu moom pour l'instant ñu ngi koy rêvé te nañu gars yi xaare incha allah moom dinañu wër side yëpp. pour lu yomb nga dëkk ba dàgg ñëw ci ba Luxus organiser ba en général dañuy gis MC bi fu mu dëkk rek fa lay organiser quoi. waaw mais yow loolu gêné wu la parce que da nga war doom Morolan nga fépp war nga fa am accès quoi. effectivement mais en même temps aussi sama papa Luxus bii la dëkk. ok waaw dëgg la man dàgg laay nekk mais sama papa Luxus la dëkk sama yaay moo dëkk kii mën naa wax ni tamit mooy loolu ñaari famille ñoo ma seeg quoi Luxus ak dàgg di leen bëggee bu baax a baax aussi. ok show bu mel ni sànq ñu génn ci kaw scène nga joué fa lu am solo instant bi scène baa ngi daw artiste yaa ngi dóor quoi daanaka tey jii yow yaa préféré def animation biir Morolan lu toll ne 31 décembre ñan ñoo la jàppale. yee mën naa wax ni nag ku si mel ni maire Fatou Ciss jàpp na si bu baax a baax. adjoint maire ak tonton Mour Ciss aussi. jàpp na si bu baax a baax. mais ak waa Dagg Yolassi Gang bu Dagg genre soutenir nañ ma aussi. Yolassi Gang bu Luxus. tamit soutenir nañ ma bu baax a baax. te maanaam bëgg nañ aussi képp koo xamante ni bëgg na bokk si staff bi. mën nañu contacter. incha allah dina am benn numéro boo xamante ne dinañ ko joxe mooy 76 471 94 37 képp ku ko contacter rek dina bokk si staff MC Dóor Rijal bi. ok léegi projet yi fan nga tolloon génne woon nga fi benn clip tey jii MC Dóor lan lañ koy xaar album wala beneen clip lañ koy xaaraat. non instant bii nii nag ñu ngi wàcc kii EP ñu ngi wàcc aussi benn clip boo xamante ni ñu ngi siy job si job yooyu noonu lañ nekk mais am na tamit son yu bees yoo xamante ni dóor nañ ko xam naa si kanam rek gars yi dinañ ko cons incha allah. incha allah waaw. kon en tout cas ñu ngi lay remercier tey yaa woote fii ci Luxus le 31 décembre waa Morolan yëpp bàbbee ko ñëw fi nga xam Luxus di fête ak yow li nga xam ne mooy sa anniversaire tey jii j'espère que lépp cool lan ngay mën a wax sa relation ak artistes yi. yeah sama relation ak artistes yi moom franchement amul benn blème parce que ñun ñëpp benn lañu. tey dama gis ni carrément lii nii maanaam mooy tax artistes yëpp mën a jubóo te gars yi comprendre leen ñun artistes yi nekk Morolan yëpp benn lañu amuñu xaaj ak seen ñi fi teew nag moom franchement aw ma seen fay yal na leen yàlla fay parce que tey jii nii woote ñu wuy si la du lu yomb. parce que nit mën nga louer ay chaise louer ay matériel mais kenn mënul louer doomu aadama. noonu la demee. yow daal sa diggante ak artistes yi koo invité tey ñëw parce que yéen a ngi demalante. yes saay ñu ngi demante. ok demalante Dóor Rijal borom 11 bar yi yaa ngi fii en direct Morolan TV lan nga ñuy mën a tëjee loo xamante ne tey jii benn freestyle bu ndaw ñu tëjee ko fi ñu interview. yes saay. waaw maa la dàkk rab bi lay walay man nag yow du niveau Yolassi amul feeg wax fii loolu dund ñu ko loo ma jox ma dem si bu dee bitu jinne sax ma aji ko damay rab di bégal ay rab kon man ak yow du classico man la joomal jinne dama lay rof tàngoor nga jëndi glace yàq 10 000 francs si son ak air naan man la ñuy classe man du ma la classe nda attanoo sax sama dédicace du ma wàccee sama grade damay bañ sama baby casse da am lu ñu ma sas même booy saltel taxu sama der bi tas nekk si seen di waas di cëppi
cëppi naka da sa fi tey maas yemal sa place dama lay kil te du am trace ku jug ne maa takk rab bi xanaa rab bi moom mooy nabu daas damay nekk si guddi sax di leen bëccëgal si fi salaale ni ñu see ku sañ a rëggal from Morolan juddoo ginnaaw ray sañu ma doon ragal dama ni teg mi naa la yaroo moo tax mënu ma yara dal dañoo gis sama voix nooy moo tax ñu foog ni mënu ma teg lu góore maa ne gën a doon góor fu gëlee na ñeme lu xaat koore bokku ñu kaa nga jël samay texte di copie collé alkaate mën a jël congé mais du mës a bàyyi di dóore tegal ma teg ñoo di ma féeg ma def la jéeg tegal ma teg maa ngi junni texte maa leen gën a yegg tegal ma teg dama néeg keppal sa beeg bàyyi di yuuxu di tànkalaate waxal lu askan bi dégg ayo ne ayo bébé yow de ayo topp ma bañ ma wàcce jàpp ni sa dee mi ngi sama loxo samay son lancement la say rap rombre patin bandi bu bëri kebet du mës a fekkee cooki fee tous contre un laa gën a ay ko woon bàyyi woon wax ma ñaata jour nga dese si live bi ma leb say fan ëllëg si biir bu ñu dajee ma fay la safar ne nga bàyyi woo ma xel xulul xakk walaw kaana mur daan yes saay yee di bëggee aussi waa Morolan wërngal képp surtout waa Daaga aussi surtout nii nañ ma bu baax a baax waa Luxuus comprendre waa Morolan yëpp daal su ma limee juum gars yi maa ngi leen di ziar di leen bëggee lu bëree bëri di wax aussi DJ Omzo tamit kontaan naa si yow bu baax a baax di ñaan tamit Morolan TV dem ba nekk télévision boo xamante ne ñëpp a koy ràññee comme ni ñuy déggee ay TFM Sen TV genre DJ Omzo yal na la yàlla fay sa xol aussi big up yes sir